salaamaaleykum borom bitik am nga cokk. déedéet yoruma cooku dambal laa jaay. waaye yow yaa réew yow yaa xamadi sa bëggu ñaaw bi mën nga ma waxi dambal yow ah xanaa xamoo ne cokk moom lañuy wax chrétien ci anglais yow ku réew nga yow. waaw loolu moo tax ma tontu la ci espagnol ndax dambal mooy espagnol ci mooy chrétien espagnol. waaw sama gars yi ci lu ngeen nekk pépinière ñëw nañ de pépinière piment pépinière poivron tomate lépp am na avec Fallou Shop mën ngeen commandé lépp lu ngeen bëgg saagu école am na oui dañuy def ay saagu dañuy jaay ay saagu école dañuy jaay ay pépinière dañuy jaay aussi tamit ay fourniture scolaire donc yéen a choisir numéro bi ngeen woote rek. allo waaw mon cœur tey dégguma la ci loo nekk. ça va alhamdulilah tey moom sama yaram dafa neexul dara quoi. waa gaaw ma lan moo xew da ngaa feebar wala. non xanaa yëgoo Aziz Ndiaye ak jabar ji wala yow yëgoo challenge boobu noonu Aziz Ndiaye ak jabar ji yëgoo ko. waaw yëg naa ko bu baax kay léegi yow loolu la ma ci sa problème. waa gis nga dafa takk ndaw si may ko xaalis bu bari te actuellement man sama xel ci takk la rek la nekk. waa loolu da neex na moom waa léegi yow doo yónnee ñu may ma la loolu kay jarul jaxle. waa moom xam nga li may soxna si presque may na ko 200 briques la ko may actuellement te loolu moo tax ma xaw a ragal te man actuellement 100 m kese laa yor 100 m kese laa yor quoi. ñëpp nee nañ naa la bàyyi samay xarit bàyyi nañ ma samay rakk bàyyi nañ ma lépp man topp la xam ne bis dina ñëw rek nga teral ma siggal ma samay kanamu noonu siggal ma samay kanamu morom de gis naa am na ñoo xam ne dañuy may seen jabar yi ay 200 millions waaye 100 millions yooyu nga bëgg a may noonu dama ciy kontaan ndax xam naa ne yow boo amoon lu ëpp loolu dig ma ko defal Ndiaye Farawaade Ndiaye kontaan naa ci yow. Nday Roxi Gajaga dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol dama ne Aziz Ndiaye may na jabar ji 200 briques brique mooy million may na jabar ji 200 millions man fi mu nekk nii 100 m kese laa yor mooy 100 000 laa yor te 50 000 sax dama koy abba sama benn xarit bu ñuy wax Abdou mu laa ko bëgg abbu. d'accord kon yow daal yow 100 000 nga ma bëgg a may daal 100 000 francs. billaay yow loolu la de 100 000 rek laa yor te actuellement 50 sax dama koy abbu ni sama benn xarit bu ñuy wax Abdou mën naa ñëw wala ñaanti la. fan ngay ñëw dama ne nga tegal sa ndey fël laa la wax ak sa 100 000 laa la wax. ma woo téléphone yow ndaroo tekk yow ndaroo toox nga yow maa ñàkk jom gi gën ak yow nga xam ne tus joroo ko. Nday Roxi xaaral ma bamtuwaat la ko dégloo ma xel te nga bañ maa dégloo xol. dama ne Abdou Ndiaye xaaral ma bamtuwaat la ko sa gi ñog bàyyi laa la wax ma woo téléphone dégg nga lu ma la wax.